waaw mbokk yi li ma doon leeral ci jigéen ak ci man at lay ménopause maanaam bàyyi am doom li ko waral lenn la lu yomba xam la jigéen bu ko suñ borom bindee daf koy bindaale 6 millions ci ay ovules mooy nen yi nga xam ne mooy tax mu mën a am doom 6 millions yi nag nekkul na yëpp a mën a am doom ndax bu demee ba mës a 6 millions yooyu yëpp dafay dañ ba mu des 30 000 ci moom 30 000 yooyu itam nekkul na yëpp a mën a am doom 400 rek a ci baax ngir mën a am doom ci biir 400 yooyu chaque weer bu gisee règle ba noppi benn dafay dañ nga xam ne 12 mois yi di tolloog at mi dina ci ñàkk 12 ovules boo xoolee 400 yi ak 12 yooyu di dañ par at boo ko xoolee lim lay jox mooy nit ki bu fekkente ni tàmbali naa gis règle at ma mu tàmbalee gis règle daf ciy plus 3303 mois bu ko defee dina xam kañ la ay ovules di jeex kañ lay ménopause incha allahu rabbi ovules yooyu yii nag mooy waral jigéen mën a am doom bu fekkente ni jigéen gi dafa gis mbaax ba mu arrêté ba set benn ovule ci ovules yooyu ma la waxoon mooy placé wu diir ba mu fa placé woo nag bu fekkente ne jaxasoo na ak góor bu fekkente ne ka mu jaxasool yor na sperme bu baax bu boobaa suñ borom subhanahu wa taala mën naa dogal doom daal di cay sosoo kon képp koo xam ne bëgg ngaa xam say ovule kañ lay jeex da ngay xool at mi nga xam ne ca nga tàmbalee gis règle nga daal di ciy plus 3303 mois incha allahu rabbi di nga xam kañ la say ovule di jeex kañ ngay arrêté am doom loolu nag ñëpp war nañ koo xam bu ko defee ñi nga xam ne ñooy faral def planning wala jigéen ñi nga xam ne ñooy faral di yéex a say te xamuñu seen ay ovule kañ lay jeex bu ñu xoolee lii dee leen xirtal ci ñu mën a profité balaa seen ovule yi di jeex ñu mën a am ak njaboot incha allahu rabbi yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala doolu lay sàmm képp ku ñu yittewoo ci wàllum listixaar mën nañoo woo ci 78 178 03 03 asalaamaaleykum wa rahmatullah